bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di jottali kàddu yoo xam ne sëriñ Ahmadul Badawi moo ma ko sant ci ndigalul sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi yabal ak sëriñ Muntaxa mais moom sëñ Mamor Pakala ak ñi mu àndal ñépp. sëriñ baa ngi nuyu di ndokkeel waroom xam-xam yi fi daje yépp ak dongoy daara yi ak ñooñu alxuraan ñépp di leen xamal ne nag sëriñ bi su yónnee ci lu ni mel jamono ko tënk waaye la daloon génn góor moo koy dal. dafa amoon benn dànn nag mooy ab jamkat. am na ku ma ko doon jubbanti sax naa ma ndandi ma ne ko ndandi mooy baykat. dànn boobu nag da doon liggéey la mu doon liggéey ba ak mag dab ko. sëñ bii toog ci sama ndeyjoor jàngalekatum nawu mag ñi dañ daan jàngale nawu naan ma di ko def joo gis mubtada la. mubtada nag boo ko xasee ba teg bët lu mu yàgg-yàgg da nga tase xabar. bi mu koy def ba ak mag dikkal ko mëntut a jóg mu tëdd génn guddi dégg kor ji bari lool ci wanag bi. mu ne nañu ma nimmikul ba xam lu mu ñu ne ko naaxum naat la de. mu wax ca kaw ñépp agsi sëriñ bi lu mu ñi ne ko góor gi lu mu ne sama mëq doom gi laa bëgg ngeen indil ma ko ma jëflanteeg naaxum naat boobu ñu ne ko waxal li nga ci bëgg rekk. mu ne xam naa ne li ma ci bëgg lépp man ngeen ko ndax jàngal naa leen ko ba ngeen wattu ko waaye nag dànn bu mel ni man xool ba mu sopp ko ci biir naaxum naat mu soxub sox téq mu daanu ci seen biir yenn yi na la siim yenn yi bëgg a jóg. nee na foofu yukk-yukk a ngi fi joo xam ne wutali naat ya as mbànneex soo xam ne kenn mënu ca wutu kenn. loolu nag mooy dal sëriñ Muntaxa ci lépp lu baax lu mu yëg ñu yëgal ko walla mu dégg ko bu dul woon ak xat-xatu jamono nii sëriñ Fadilu def ak ñi mu àndal ak sëriñ Ahmad Badawi noonu lay def ndax ñi ko xam ñépp noonu lañ ko mas a xame naka jekk. nañu ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. mi ngi ndokkeel alxaaji sëriñ Sekk bu baax ci lii nga xam ne moo nu fi dajale tey muy lu am solo ndax bokk yi jiitu jaar nañ ci léegi. jàng alxuraan ba tari ko am na. jàng alxuraan mokkal ko am waaye wattu alxuraan it am. wattu alxuraan nag yoon wa ca jëm mooy lu ñu dajale fii tey. man mii am naa sama maam joo xam ne moo jur sama ndey. Sëriñ Tuubaa moo ko firil
bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa da ko ne noo def ak téereb suñu borom bi mu ne ko mën naa koo wax te duma ko xool mu ne ko yow mokkal nga ko mu ne ko moo ne mën naa koo wax bind it te duma ko xool de bopp ko mu ne ko yow wattu nga ko kon bind moo fi mooy wattu alxuraan man koo tari mokkal ko waaye wattu ko nag mooy bind ko ñun ñi ñépp sax bu ñu fi fekkee alxuraan bind ga ñu ko bind moo tax ñu fekk ko fi li ko gën a tënk dañuy dégg ñu ne yàlla moo bind jaam ñi moo bind mbindeef yi duñ ne yàlla moo wax bindeef yi waaye moo leen bind lañuy wax ba nga mën leen a xàmmee kon lu am solo la loo xam ne du dem ba masa dang daay waaye nag lu mat a joyanti la ci suñ jamono delloowaat ko ci daara yi ndax ñiy tari bari na lool waaye ku jaar ci daara te jógee gu ca dana xam ne nit mën naa tari loo xam ne mokkalu ko da koy takk bu fekkee kii tari moo ci war a sës te jàngutoon te taxut mu yàpp lool jàngalekat ba bu ko wóoree ni moo ciy topp dana fexe ba wax ko rek am jàmm waaye loolu lu koy topp ba faw la saa bu agsee fa mu takkoon dana xam ne takk ba dëgërutoon takk ma mën naa tekki ko kon li fiy bàyyi alxuraan mooy bind ko ñii nag di benn benn yuñ tudd ñu xam seeni tur ñoo feeñagun waaye lu mu gën a jëm kanam da ngeen mën a gis kaar kaar gannaaw ay wolof la ñuy waxal lim bu takku boo xam ne maa ngi koy tàmbalee ci ñii toog fii rek yàlla yàlla yéem dolli ñi ngi ñaaxaat daara yépp su fekkee bëgg nañoo bokk ci ñiy wattu alxuraan ñu dekkalaat bu baax a baax a baax bind ndax yoon wa ca jëm nag daa yàgg te nit ñi dañoo xaw a yàkkamti am na ko fi mosoon a nekk njiitul réewum Sénégal jëluma ci moom misaal sax waaye la mu waxoon ci sénégalais daf ne sénégalais dafa yàkkamti ba tàngal sax bu ko sexee mënu ko muñal mu seey ndànk-ndànk waaye léegi tey nga dégg mu ne kuruj kuruj ndax yàkkamti waaye ñuy wax ne ñi nga xam ne dañoo yor ay daara di jàngale alxuraan bu ñu topp yàkkamti waajur yi leen jox ay gone bëgg diir bu gàtt ñu yóbbu leen ci leneen tax ñu fexe bañ na tari nañu rekk ndax sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa nee na gisut ci kaw suuf lu jar ndaw loo xam ne ku ko taxaw mu mokkal mu mën alxuraan man koo tari mokkal ko wattu ko nee na gisut ci kaw suuf lu jar seetaan ko ba mën koo tari mokkal ko wattu ko kon bokk ku xas bay jël ci gone waxtu ngir bëgg a def ci moom alxuraan na fexe ba mu dëkk ci moom ñii nii xawma ñan waaye ñii ma gis moom te xam leen bu baax a baax xam naa ne alxuraan dañ leen joxoon ku ci toogoon ñaar fukki at xoolaatoo ab téere du too ko fàtte la leen ko may mooy dañ ko doon jàng di ko mokkal di ko wattu ga mooy di ko bind di bindalaate kon mubaadara bii nga xam ne alxaaji sëriñ Sekk def na ko rik nañ ko jottulente joxlante ko ba ni ko aw mag sàmme bañ fekk ko fi ba moom mii doxu ci doxiinu rekk dem leen maa ngi ñëw waaye daara ju baax kaar moom la yor ab diir xelam sogo dal
ci taxawal lu ne mel gannaaw seetlu bu yàgg ci ne ñi ngi tari bañ ne mokkal na waaye ni tuuti mu tàmbale koo fàttewaat ndax am na ku ko fi tàmbale woon a junj nit déglu nañ ko kaamilu lëm lépp la bëgg a wax rek mu taree ko raataataat ba mu àgg te du mën a bind aw turam loolu am na déglu nañ ko mu tari ko it toog juróom benn weer xamutut boo ne ko taral ma fii mu ne waxuñ ma woon lool kon boog buñ ci wut kese lu ñuy yóbbu waaye nañ ci wut ngërëmal suñu borom te dara rawu ca def ko ci ay dënn defin woo xam ne du tu ci jóge ba faw kon sëriñ bi maa ngi gàttal foofu kàddu yi di leen sant ndigal la ma dab rek waaye defuma ku sori ci lefum wax ak mbooloo ndax kersa gi moo bari waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ci barkeb alxuraan bi ñu fi dajale tànk yi ñu ñëwee ak yi ñu dellu yépp suñu borom def ko ay tuyaaba te fay ñëpp ñuy yëngu ci alxuraan ak di jàppale ñooñu alxuraan ak di taxawu alxuraan te kon maa ngi koy yemale foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala doole laa fay aw yiw yokk xam-xam bi te barkel ko di siyaar mboolem njabootu si Ahmadou Xaadim gi fi nekk ak ñi fi nekk di siyaar mboolem julit yi. anta bi ni'mati rabbika bi majnun